boy yow la kan. man la Laurent 2 bu NTV. maa amul feneen la. ki amul feneen. boobu maa xamante boobu benn joo la. parce que sëy naa xamante. noo koy daane. waaw nu ma neex yaa koy daane. boo du ma la wax nu ma koy daane si kanam nga koy xam. mais booy boobu moo la doole de. maa ëpp mbamba maa ëpp doole billaay wallaay taalaay du ma caaxaanee lamb. te ba ma génn sama gàll rek sama mère damaa ñaanal sama papa ñaanal sama mère ñaanal ma gaan man la sama waay man du ma caaxaan ko waa. parce que Seydina Mohamed. te boo yëpp ma leen topp xoolal jëlal ma fi yaa bële boo yëpp ma leen topp. wala mbëri ziar naa la. delloo ziar. yow la kan. wala bu kësal bi. koy bëri. doxal 10. doxal 10. waaw jàpp rek dóor daan dem ñibbi. waaw. jàpp daan. jàpp daan amul leneen. bu doon lu mu def daan. day xañu rek. wane ay photo yow maa yëngal rek. day xaar lu bari. damay yëngal rek. comme dab rek ñooy bëre ñooy bëre. démb comme dab rek. waaw. yëkkati rek bu ñëwoon ma fekk fa jël li ma moom waaw. ndam rek bilaay walaay non du gaaw du yàgg nañ sifflé rek lépp jeex. man mbër nga andi. waaw sama doom de laa indi sama rax. waaw bilaay xama rek ñun deretu benn tali moo ñu sonal ko waa ñun tout dànk bu xewlee sax dañu jug baay bilaay te xama rek booy ay jàmbaar lañ tamit te lii foofu góor la quoi te ñaanal yàlla may ko ndam baay bu seddu guñ. waaw Siteu bu Saloum mbëri fuñ toll gars yi ba léegi gars yi ñuy daw ba léegi rek Siteu bu Saloum ma ngi nii rek baay gars yi dañuy lañ lay proposé. waaw instant ñu ngi may proposé adversaire quoi am naa yaakaar léegi mu taxaw quoi waaw. comme mën nañu xaar Siteu bu Saloum. waaw retour waaw bu garaaw bu métti. bilaay day daw rek. jaajëf. ziar naa leen. taw fee lépp jaamu. waaw naa sant yàlla gaam. waaw kii sama rakale si ni samp yoo bentale wa asaaloo. wala seen tubaab. waaw indi ko si lépp waajal ko si lépp benn côté. indi ko waaj nañ ko lépp na nga war a waajalee mbër waajalee na ko war na seen tubaab mbaa. entraînement yi toll nag. fépp waaw pare nañ fépp war na seen tubaab waaw di xaar ma la soir mool waaw noonu la demee ak seen tubaab ñoo ko fa am dem lek jël la duñu yàgg duñu fa yàqu war na seen tubaab noonu la demee yàlla féticheur loo andee sa mbër. non da gaan féticheur loo andee sa mbër. yar ak teggin la waaw comme noonu la yaa ma gën a xam. kenn du la wax nu mu ko nammee rek lépp ci booy bi lay dépendre rek barke maam Seera Fall. lépp yar ak teggin la waaw. mbër ziar naa man. delloo ziar. yow la kan. man la Asaaloo Mbol. ay mbër la andi de. waaw. ay mbër la andi maa xam nga loolu. xam naa loolu bu baax. yoo kanee bëri. man ak Zëm. yow ak Zëm yéenay bëri. waaw. yaa ngi bëri booy bu mun bëree de. booy bu mun bëree day pas xale bu mun bëree ñëw. xale bu mun bëree ñëw. waaw. Zëm ngay wax de. Zëm man mënumaa tëjal sama buntu. Zëm mënumaa tëjal sama buntu dañ. ba ñaata yaa xam di ma. Zëm bu taxee dëggal boppam bu ñëwul ma fekk si ko. billaay wallaay bu andi nee du yàgg. billaay du yàgg léewtoo sa bu ko neexee bu mu am. amateur yi bu ñu tardé de. lu mu am si combat am na nga teg lépp ñu daan ko dem ñibbi. lu mu am si combat yéen a wax loolu. waaw ma fi yaa benn tali ma la amul fere day daw rek. koy bëri. Laurent. yow ak Laurent yii Laurent nee na yéen ñaar benn jooy la. bak Seydina Mohamed. xool lu mu andi gis nga lu mu andi. bak Seydina maa xamul maa ko doole maa gën a fee day xale. vite fait 20 fait. Laurent day entraîné de boy. mais man chaque jour sax maa ngi tërën. Laurent nee na la combat bi du ma 10 secondes. loolu boo ko waxee lii la wax lu ko neex rek. bilaahi. waaw si kanam tuuti. ziar nañ la. waaw delloo ziar. bër na xamu baay. Folaaw gaan. lépp jàmm. naaj. tawfeex. Folaaw bilaahi. tey loolu andi si mbapat bi ban bër nga andi. di laa indi kësal laa indi. booy bu saf bi. loo leen ko sas. sas jàpp daan rek. amul may yooyu noonu. bu du ngaaxa. foo tool si entraînement yi. instant maa si kawam di waajal barke Serigne Touba Mbacke. adversaire yi fi ñu toll. instant moom baa ñu waajal rek benn xam nga ay mois nii rek. waaw instant moom ñoo ngi ñëw moom waaw. soobu xeere wow Congo incha allah rabi. soobu bees. tàq incha allah rabi. jaajëfatee jaaraama. asalaamaaleykum mbokk internet yi A24 TV tey ñu ngi jaaxaarloog promoteur bu tëgg làmb ji nga xam ne mooy mbopet bi nga xam ne Grand Dakar yëpp ci lay wax mbopet bi ba nga tegee ban fierté la lay
sant yàlla ndax nga tëgg sa biir gox nit ñi di la wuy si loolu dafa neex sant yàlla bu baax a baax incha allah. yow lii nii ban yëg-yëg nga si am quoi jeunesse bi ñëw ñëpp kontaan yow ban yëg-yëg nga si am. yëg-yëg bi ma si am mooy kontaan boo xam ne am na commencement mais amul fu mu yem nekk benn xale boo xam ne nekk biir Grand Dakar gars yi yëpp jug jàppalal samay grand frère rek a fi nekk ay Iba ay Mbay Cere gars yi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ak Cee moo ma jàppale lépp moom la Cee ginnaaw yàlla bu neexee moom la kaay ginnaaw yàlla bu neexee Cee la loolu la demee. yow ins bi yéen lan ngeen mën a ñaax jeune Grand Dakar. mooy sunu Grand Dakar yi nañ def ci violence fair play xam ne tey jii gox bi bu bëggee mu dund làmb ñoom ñoo ko mën a def ñu teg ko ci yar ak teggin waaw lii ñu commissaire bi may yombul tey dañoo war a xam loolu moo tax nag lii buñ ko defee foo kafree boo liggéey buñ ko bëggaatee dañ koy am waaye buñ fi indee violence boo liggéey buñ ko bëggaatee duñ ko am loolu la ñuy ñaax sunu Grand Dakar yi ñu xam ne lii fo la rek que le maire gagne ku daan xam ne yaa daan ku daanu ñu encouragé la lamb la rek bu jeexee jeex na ñoo ngi gërëm ñëpp nag ñuy jàppale waa Grand Dakar suñu sponsor yi Catalina EDDR Moudou Baye Fall borom xel comme automobile di gërëm ñëpp di gërëm waa Bantamba TV di gërëm ñëpp di gërëm Petit Mbaye di gërëm Sanu di gërëm Diouf di gërëm Jéeri Ngone di gërëm képp kuy liggéeyee Bantamba TV ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di leen sant yéen tamit jàpp ngeen ci affaire yi bu baax ndax dem ngeen jëli mbëri jaay ngeen lamb ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñëpp seen wàccuwaay. merci la ilaha illallah arbitre baa ngi wax ak ñoom. premier combat de la soirée. premier combat de la soirée. diggante amul frein ak plateau. diggante amul frein ak boy plateau bu ndaw. sifflé na. la ilaha illallah arbitre sifflé na. amul frein mu ngi ñaan. amul frein ngi léemu. waaw plateau mu ngi koy déglu. plateau mu ngi koy déglu. laa ilaaha illallah amul frein nag dafa yor taxawaayu mbër. waaw daa yor taxawaayu mbër de. laa ilaaha illallah ñaari mbër yaa ngi lewtoo. amul frein moo xaw a sut doole. waaw dafa mel ni amul frein moo xaw a ëpp doole waaye kee ko ëpp lonos. waaw. laa ilaaha illallah njool la de. njool la moom. waaw. congo amagul. dara amagul est-ce que dañuy lewtoo nii rek. ah amul frein mu ngi diri de. plateau jàpp na ko amul frein dindi na ko. waaw ñu ngi bëre ba léegi. amul frein am na lu muy réclamé de. amul frein am na lu muy kaas kenn xamul la la. ñaar dañoo war a bëre. ah boy plateau mu ngi koy sëkkatal amul frein jàpp na de. amul frein jàpp na de. lu mu nar. waaw. plateau lu mu nar amul frein lu mu nar. ah amul frein fàqat na ko. plateau rëpp na. plateau dafa bëgg rëcc. waaw. plateau daa bëgg rëcc. waaw. ah plateau bu ndaw jàpp na ko. plateau bu ndaw lu mu bëgg a def. plateau bu ngi koy suruxal de. mais amul frein dafa dëgër. waaw arbitre sifflé na. arbitre sifflé na porte. ñaari mbër yaa ngi bëre. léegi amul frein dafa mel ni andi na déglu bi. amul frein bu ñuy déglu plateau taxaw déglu ko rek. plateau ins bi moo war a jouer le jeu. plateau moo war a jouer le jeu c'est ça. arbitre tas na lamb ji. tas na lamb ji. ah. mais Baye Fall kii moo nangu kii mooy daw kii moom mooy arrière parce que leeru alxuraan kii bu taxawee bëre bu bëggee nañ bëriwaat ma daan ko jël bu rëy billaay wallaay kii bëri boo xam ne nii di res bu taxawee bëre ma daan ko jox leen ma Demba buñ ma joxee barki alxuraan ma fekk ko fu mu dëkk daan billaay wallaay di bëggee ñëpp waa terrain bi ñëpp ak sama gaay ñoom la di ñoom elage ñoom ñëpp mafia baa ngi dee jëlal ma mafia bi ñoo ngi dee di bëggee day ñoom ñëpp billaay wallaay di bëggee tamit Awa Gueye soo nee si man lool daa ndeyu la ñëpp maa ngi bëggee ñëpp billaay wallaay taalaay lii lamb ji nii la war a demee bu taxoon bëre ma daan ko barki alxuraan dañ maa yónni yaa xam di ma ak nday daa ndeyu la ñëpp mais maa ngi jégalu waat Arrête de bouillir!
waa léegi gannaaw yàlla waaw waaw kooku Laurent la Inshallah, si dëgg xees ñëwul diis dafa leen di doon lamb gi neex mooy un jour la doon entraînement waaye bu ñu nee ay gars yu d'accord dama diis bu tëjoo ci biir kër si dëgg xees ñëw na Super Kay Tuus, Super Xees Kay Tuus